xam nga xam ne moom bu ñëwee dana lekk dana naan dana takk jabar fii mu nga neex mu gën a féex waaw ñu gënee baal boo xam ne kay fan yi mu ngi bëgg a dee waaw laaj bi ñu laajoon bàyyi leer xadre gam lu gën bàyyi na gàmm a gën waaw kaset boobu la jël jàpp bàyyi ni ko di ko rey ba léegi gis naa ko gis naa ko am na benn lettre bàyyi bi ñu defoon xët bu bàyyi bindoon Mauritanie gaa ngi ko dégg par pièce laa wax di wax bàyyi wax ñaaw joo xam ne dañ yiifir bi ci kaw la ñu wax rek yiifir bi ci kaw la ba mu jeex day ko tax man gis naa waaw noonu la noonu la diine moom boo ci nekk da wax dëgg foog ñu yiifir loolu parce que dafa lu gars yi gëm te gëmoo loolu waaw Baye Niass am na benn frère am jàng alxuraan jàng xam-xam lool jamono Cheikh Ibrahim Baye di ko tarbiyee du ma turam mag la kalifa la Baye di ko tarbiyee mu ta am fot su ko bàyyi rek mu dem téere rek mu dem li nga rek ci di jàng téere bi rek gëm alxuraan loolu nag man ko lool ku mën alxuraan ku am xam-xam ku jege day ci xam-xam gars yi dañ ne maanaam moom mën a bàyyi ci xam-xam ci xamu zahir yi benn bis na taalibe ñëw di boole bàyyi amoon na bàyyi xamul kii la amul fot ba léegi moom téere bi rek moom daal dugg mu téere bi rek benn bis na bàyyi fexe ba jël téere bi muy jàngee bu ngeen fa nëbbu ko mu jógee kër bàyyi wax ko mu ñëw toog di biir ba mu yàgg rek mu biir di xool téere bi xool ko téere gisuma mu biir bañ téere mu këf téere bi di jàng bàyyi jël téere ba la téere ba jàkkaroon ne bu naes bi di ko yot ba ñëw ci kanam ne ko tëf ne ko tërk bi ma si wala bi xaani baa du yaa nga wóolu ko sans téere biir dara waaye noonu la may foto da ko tërk bi ma si wala bii xaani baaxal mu yàlla te mu wóolu ko loolu la du diri te kooku moo ko bàyyi ku jege bàyyi voilà kon mbir yàlla leneen la du jàng bi njàng mi baax na mais du jàng bi lañ soxla njàng baax na kenn ko bul jàng njàng mi gars yi def nii nag defi nii ay noogi ay grammaire ay mëntiqi usul ki bayaan ay ñoom xalil ak yooyu bu fekkee lii mooy njàng kon nañ xam ko saxaaba yi xamuñu woon dara wallahi saxaaba yi xamuñu woon naw xamuñu ay ñoom ay xalil ki ay te naw bi seen aline ba mu cay wax affaire loolu ñun xam nañ ko baax waaye nag ñoom xalil yi ay ñoom ndax dëgg ay ñoom kii yi ñoom sax bi xamuñu woon dara yoon tii de xamuñu woon dara kon tey la naw am ak xanaa ak garame xanaa ay mëntiqi usul yi bayaan ñu sol nit ñi nii lii xam-xam la mais du xam-xam yàlla bi bokkuñu dara tara lañu bokk maa la wax li man nga jànga ba na xar doo xam tëg nga nekk maa ju bu gën a bon cat bi voilà jiite juma nekk imam teg kanam ni iyaaka ndaxawul wa iyaaka na seen nga taxaw ñu yàlla gën a gis xoola yow ni nga kàccee rek iyaaka yow yàlla nafa la iyaaka da nga xaatam wan yow kay xam la war iyaahu naxabadu wax la iyaahu kay waaye iyaaka damit nga jox yàlla nii yéen sam deene kenn ko gis yàlla taayal tahiyaatu zakiyaatu tayyibaatu nga dem ba yegg ne assalaamu aleyka ayyuhan nabi kay dafa ma xam ana yónni bi kon dee na kon fen nga sa julli baaxul kon xam nga war iyaahu nga war assalaamu aleykum waaw assalaamu aleyhi wala nga ne iyaahu xam na ko war assalaamu aleyhi yow xam nga war a wax boobu waaye assalaamu aleyka ma ne yonte la Moussa mu ngi bëgg guddi jotugul yonte la Moussa alayhi salaatu wasalaam bi ñëwee ci yàlla ñu ne te Moussa moo ne problème moo ko fii ñu ne Moussa moo bëgg a gis yàlla ko lan tara nii lan yéen ñëpp da nga ne woon lan day dàq du saxal lan day dàq day saxal maa ko wax lan day saxal lan bu saxlu ay am amul tax lan te loolu biir la déet bul saxal yaa ngi saxal te da ngeen lan te yéen da ngeen la bu dàqee du saxal moom ah lan nu mu ne lakka déet bul saxal yaa ngeen du saxal ah kon lan day saxal sëñ bi bu daan lam sax ooy mu taxaw lam sax moo tax ne waaye lan day saxal moo tax yàlla moo tax ne lan taraani walakin unzur ila jabal fa in istaqarra makaanahu fa sawfa taraani te fii sax nag Moussa gisu yàlla ah tey fii Moussa gisu yàlla waaw Moussa gisu yàlla gisu yàlla amul tax déglu baax aay bi waram jaaw Moussa li muy xaat na wa kalama rabbuhu qaala rabbi arinii unzur qaala lan taraanii walaakin unzur ilal jabal xoolal portable bi unzur ilal jabal fa in istaqarra makaanahu fa sawfa taraanii poto ba saxee fii bu saxee place bi da nga ma gis xel sama gis bu saxee xel sama gis ah du loo wax bu saxee
falamata jëla rabbuhu lil jabali jaaxaloo dakkan dakkal mooy lan mooy portable bi dafa toj kon peut-être nekkatu fa bokkara mu daal saxee xam kon ngay gisu ko yàlla bu saxee la ko wax saxut portable bi toj na portable bi toj portable sax ñàkk na kay kon gisu ko déet waay sax ni waaw waaye nag dana ko gis ah tuuti dana ko gis dégg wa qarraba sahiqan falammaa afaaqa subhaanaka inni kuntu xam nga li ma wax léegi nag fii lan la léegi nag bi nga portable bi ñàkkee laa ilaaha illallaah moo ñàkk waaye ba moo tax rek mu tax wax ma tax fanaw doo gis waaye ba xaw da ngay gis loolu boo wax ma tax ba léegi ne fanaw gisul am léegi ba xaw dafa gis moom léegi fanaw kenn du gis des ba la amul dara amul tuuti laa sifatan wala isman wala xilafatan wala ina keefia loo xamul mel amul te da koy gisee ah waaye ba ne ba mel ni cur gée taw nga taxaw nga def wante am na Cheikh Tidiane ko def dafa tamit hadra xëy tam waa xëy awali aujusi kulli fa surtout ana huwa ay min haysu huwa ina saaka law saatani la ajoko bi jaay waxe surtout kan misbah aw salim jamil masabi ma ndax salika min dawi zayn way lay hamdu alhamdu mutlaqan li zati bari suma salamuna ala al muxtaari ay la ilaha illallah li leeru